ak tollox ñetti jëwriñ daal di koy gunge foofee ca diwaanuk Kédougou ñoom nag daal di nañuy jot a càmbar jafe-jafe yi nga xamante ni jot nañ ko daal di nemmeeku rek ci exploitation mine bi rawatina itam njeexital yi nga xamante ni dina ko am ci wàllum alam gi ak jafe-jafe yi nga xamante ni Falémé bi jamono ji daal di koy jànkonteel xar kanam gi daal di doy waar lool ba tax na ñoom ñu ne daal lii di ay mesures dinañ ko daal di jël ci wàll wile dinañ àddu itam jëmale ci lii di fidèles yu quasi paroisse enfant Jésus bu Pâques foofee ca Tivaouane Peulh ñoom nag toogaanub ñaxtu la ñu daal di amal niki tey ci dibéer gi li ko waral nag moo di seen bërëb boobule nga xamante ni nag ay promoteur ñoom ñoo koy daal di wër daal ne daal suuf soosule ñoom ñoo ko daal di moom ba tax na nag ñoom ñu ne li ni mel dafa daal di doy ba tax na ñu ngi daal di axtoog dànkaafu rawatina jaaral ko ci autorités yi collectif des comités de développement sanitaire bu district sanitaire bu Kaolack itam moom di jóg di yëgal si li nga xamante ni moo di jafe-jafe yu ñu daal di dund jamono ji rawatina nag ñoom si lu ñuy daal di sàkku moo di ñu daal di leen di rembourser li nga xamante ni nag moo di couverture maladie universelle yu toll ak 0 ba 5 ans ñoom nag nee nañ daal li ni mel buñ ko daal di def buñ ko deful daal li nga xamante ni moo di seen ëpp liggéey day wéy di gën di tàggatémbe di ngeen si daal di déglu kii di Mamadou Bakhoum di coordonnateur bu CDS ci bile jotaayu xibaar ci yili xibaar itam dinañ àddu jëmale ci waxtaan bu yaaw ñu fas yéene jagleel coppiteeg justice fii ci Sénégal ni ki talaata lay doon foofee ca CICAD lu tollox ñaar téeméeri participants ñu leen daal di xaar foofule ca Diamniadio waaye nag mu mel ni ACSIF du si daal di bokk ndaxte association bile kenn invité wu leen ba tax na njiit li moom di ñaawlu li ni mel ne daal nguur gu fi daal di nekk moom wegul benn yoon lii di usager banque yi daal ci ñoom seeni jafe-jafe fulaalu ko Famara Ibrahima Cissé di ngeen ko daal di déglu ci bile jotaayu xibaar le doon ci les xibaar dinañ si toftal wàllum tàggat yaram ak Teungueth FC bi nga xamante ni jël na raw gàddu gi ci Ligue 1 bu Sénégal gannaaw ndam bi nga xamante ni jot na ko daal di am niki tey ci kanamu Génération Foot daal di koy daan benn bal ci dara mbokk yi nes kiis ñu faram fàcce yile Babacar Samb. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu Pape Abdoulaye Dieng moo faree ci xarala gi dañuy daal di dem ca Kédougou fekk fa ki nga xamante ni moo di Boubacar Tamba Boubacar Tamba maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Faye Babacar. foofulee ca Kédougou ñeenti jëwriñ jot nañ fa daal di teew ki ci gën a fës di jëwriñ ji ñu denk wàllum énergie pétrole ak mine jot nañoo daal di càmbar yenn ci ay jafe-jafe rawatina nag lii di Falémé bi nga xamante ne xar kanam gi jamono ji doy na waar lool ba tax na ay mesures jot nañ ko daal di annoncé. waaw ni nga ko wax daanaka Babacar jamono ju may wax ak yéen ni moom ministre Birame Souleye Diop mi ngi ko wàllu pétrole énergie ak mine mu ànd ceeg kii di général Birame Diop nekk ministre des forces armées ak tamit ministre Moustapha Mamadou Guirassy ministre de l'éducation nationale ak professeur Daouda Ngom nag ministre de l'environnement et de la transition écologique ñu ngi fi nga xamante ne mooy usine bu Mako usine compagnie pétrole mining compagnie nekk fii ci Mako donc ñu ngi visité li nga xamante ni moom mooy usine Mako boobule li ko jiitu ci suba dem nañu nemmeeku li nga xamante ne mooy dexu Falémé bi donc ñoom délégation bi dañu nekk fa ñi nga xamante ne ñoom ñooy service technique yi ak askan yi dund ci tund moomee ngir rek xool yàqu-yàqu yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ne mooy dexu Falémé bi taxaw nañ fa jox parole ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan ñu daal di ñaawlu bu baax a baax taxawee bi nga xamante ne moom la ñu wax ni ñenn ci ay chinois am nañ ko foofu ci dexu Falémé bi ak seen machine yi nga xamante ne moom la ñu utiliser yàq nañu dex bi yëpp ak li ko wër buñ fa jógee ministre ak ay ñooñam daal di bëgg a teg baaram li nga xamante ne mooy jafe-jafe yooyu ñu daal di dem ci dëkk bi nga xamante ne moom mooy Sansamba foofee teg nañ bët ci li nga xamante ne moom mooy yàqu-yàqu yu mag yi nga xamante ne def nañ ko foofee ministre moom Birame Souleye Diop nee na jël na bonne note dina ci taxaw moom ak ay service am ak ñëpp ñu ngi ko sexal muy ministère de l'environnement muy tamit yeneen ministères yi yor wàllu karange ak sax seen naataango yi nag réewu Mali su ko defee ñu daal di am benn dynamique d'ensemble boo xamante ne dina tax ñu jóg ci bu baax a baax saafara li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñu demeeku ci wàllu dex bi nga xamante ne moom mooy dexu Falémé bi bi ñu fa jógee nag leen di daal di ñëw fi nga xam ne mooy Tomboronkoto mooy commune bu abrité ñaareelu mine industrielle bu réew mi mine Mako foofu askan yi
taxawal nañu délégation bi daal di naxtu tuuti seen diggante ak li nga xamante ni mooy compagnie minière pétrole mining compagnie donc jamono ji ñu waxal ni ñoom ministres yi ñu ngi ci biir usine bi di ko visiter ñoom ak seen techniciens yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo liggéey fii ci compagnie bi ñoom ñoo am accès foofee ñu ngi visiter usine bi xam naa bu ko defee rek après dañuy daal di dellu Kédougou suba ñaareelu journée ministre bi diwaanu Sarémata Saray la koy amee fi nga xamante ni mooy Sabodala ñu war a visiter usine Biox donc mooy usine bu bees bu Sabodala Gold Operation ak li nga xamante ne mooy site Kiesta surtout Kiesta boobee am na solo lool ndaxte am na ay jafe-jafe yu mu jur diggante askan yi nekk foofee ci dëkk bi ñuy wax Bambara ak compagnie minière bi nga xamante ni mooy Sabodala Gold Operation kon suba foofu la ñuy mujjee su ko defee ministre yi daal di yeeweeku moom ak ay délégation sànq rek mu ngi doon wax ni du ñàkk ñu amal CRD spécial fii ci Kédougou su ko defee ñu teg jafe-jafe yëpp ci kaw table bi mu jëm ci wàllu exploitation artisanale ñii nga xamante ne indi na fi ay jafe-jafe yu bëree ak li nga xamante ni mooy exploitation industrielle su ko defee ñu daal di teg benn feuille de route bu bees boo xamante ni dina daal di saafara li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñu joytu Boubacar Tamadoune te jokkoo fii ci usine PMC pour Sud FM. jëruñ ji ñu dénk wàllum énergie pétrole ak mine di Birame Souleye Diop ak ñetti naataangoom nag daal di amal tukkib nemeeku foofee ca diwaanuk Kédougou lu jëm si wàllum leerangeek naka la ñuy def ba gën a muccal ayib li nga xamante ni moo di wàllum yoronub ressources extractives yi forum civil daal di amal ab tàggat jagleel ko yenn ci ay responsable kuréel jëm nag ci wàllum secteur extractif seen liggéey nag bokk na ci fexe ba gën a yemal nag waxtaan bi ci diggante askan wi entreprise yi ba ci kilifa yi waaye nag topp li nga xamante ni moo di norme ITIE bi bu bees bi daal fexe bañ mën koo daal di jëfee waaye nag li ni mel war a gën a muccal ay moo di taxawaay bi ngir saytu gi ñeel nag li nga xamante ni moo di lu jëm si wàllum ressources extractives yooyu la ak nga xamante ni moo di wàllum mbuxum ak njuuj njaaj dañ si daal di déglu Daouda Diop moo di ki yor wàllum projet boobule ci forum civil ci micro Moustapha Sall. ay dañu fi dajale woon ñenn ñi nga xamante ni ay kilifa lañu ci kuréel yi nga xamante ni ci programme bi ñuy wax USAID Traces forum civil di ci liggéey ak ONG 3D ak Energia ci jàppandalu USAID dañu teg ay kuréel ci dëkk yi nga xamante ni dañ fay liggéey muy Matam di Kédougou di Thiès mais également nekk Saint-Louis ak Fatick ay kuréel yu ñuy wax observatoire territoriaux sur le secteur extractif muy kuréel yoo xamante ni seen liggéey dafay màcc ci naka la ñuy yombalalee diggante yi nga xamante ni dafa war a tax ci entreprise yi ak autorités yi mais également askan wi waaye naka aussi la ñu mën a taatane ay xibaar mais ay information yoo xamante ni dinañ ko mën a jël segg ko ba mu mën a delluwaat ci askan wi pour que li ñuy wax transparence ak redevabilité mu gën a nekk benn réalité au niveau ci li nga xamante ni mooy exploitation des ressources. Ginnaaw loolu ñu gis ni kuréel gi nga xamante ni dafa nekk ci biir àdduna bi te Sénégal bokk ci muy ITIE dafa génne lu ñuy wax ab norme bu bees norme boobu nag bi mu génnee dafa am yenn aspect yoo xamante ni dañ ko doon joytu wala communauté yi dañ ko doon joytu au niveau de la base mais mu jël ko en compte kon ñu ni comme loolu am na dañuy jëkkantu dañuy jéem a fexe ba ñooñu nga xamante ni dañ doon jooy loolu noonu te loolu léegi ITIE en tout cas jël ci lu bari en compte naka lañ leen di tàggate ba ñoom ñu gën ci am xam-xam waaye aussi dañu jàpp ni ci loolu gis nañ ci ñeenti mbir yoo xamante ni bokk na ci muy naka la ñuy wàllu xeex ger waaye également koom gi nga xamante ni dafa war a ñëw ci état bi mais surtout dem ci collectivités yi aussi naka lañ koy gën a saytoo waaye li nga xamante ni moom mooy transition énergétique aussi naka lañ koy gën a dëggale ak yeneen yu mbir yoo xamante ni mel na noonu donc ñu ni woon tey dañ leen di tàggat ci loolu ngir ginnaaw bi nga xamante ni état def na liggéeyam ba transparence boobu xëy na li ci war a am ci lu ci entreprise yi def ñoom ñu jéem leen a tàggat ba ñu am jumtuwaay yoo xamante ni en tant que citoyen aussi dañ mën a def li nga xamante ni moom mooy saytu boobu ngir bu fekkente ni en tout cas am na foo xamante ni am na fayit ñoom ci seen liggéey ñu andil état yenn information yoo xamante ni xëy na état dina ko mën a gën a jëfe pour coowal suuf foofee ca Tivaouane Peulh yenn ci ay ndaw jàngu bi nag fare ci quasi paroisse Enfant Jésus bu Prague ca Tivaouane Peulh ñoom ñoo jot a amal benn toogaanub ñaxtu ni ki tey ci dibeer gi li ko waral nag moo di bërëb bi nga xamante ni fa la seen
fa nga xamante ni seen église boobule fa la daal di ne dafa am ay promoteur yu taxaw tem ngir daal di koy teg loxo ne daal suuf soosule ñoom ñoo ko daal di moom ba tax na ñok ñoom ñu daal di amal toogaanu pa ñaxtu mobilisé wu ne daal li ni mel dafa daal di doy ñu si artook dànkaafu autorité yi dañ si déglu Agathe Sarr moo yor seen wàllum communication. archidiocèse de Dakar jënd na terrain bi ci atum 1999 ñu amal délibéré communauté rurale bu Sangalkam ci atum 2001 li ko dalee 2017 ñu am ab jote bu njëkk ak njabootu Maguette Niass sous-préfet wu Sangalkam bi fi nekkoon ci jamono yooya jéem na lu nekk wande sottiwul mbir mi nag mi ngi ci loxo yi justice boobu ba léegi bu fukki at ak juróom bàyyee ko ñu amaat ab ñaareelu jote ak ay promoteur yii di Modou Mahfous Silla ak Mamadou Ndiaye ñu ànd ak ay géomètre di ñëw ci bërëb bi bàyyiwuñu sax dimanche si waxtu bi nga xamante ne ci la ñuy amal suñuy mees te di yàq noflaayu suñuy labbe yi ngir sàmm jàmm ji ñu boole respecté suñu charte réew looloo tax defantewuñu araftu nañu suñuy ndaw yi ngir ñu bañ a def doole ndax ñawteef bañ a am wande seetlu nañu ne mbir mi jéggi na dayoo yaakaar nañu ne suñu président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko saafaraal ngir mbir mi jeex tàkk benn yoon ci loolu itam ñuy jaajëfal état wu Sénégal ngir tabaxu suñu église u Apix bi mu jëlaat wande ñu leen di xamal itam ne terrain bu tafu ci église bi te war a làq këru labbe yi am na ab promoteur boo xamante ni mi ngi tudd El Hadj Amar nee na de moo ko moom te bëgg faa tabax ab centre commercial loolu itam nekkati beneen provocation si suñu teewaay tey fii ñuy ñaan suñu njiit yi ñu mun ña baaxee ab terrain ngir waa secteuru Saint-Innocent yu nekk sa ñàgg mën a am fa ñuy jàngee mees ndaxte ci ab kër la boo xamante ne suñu ab benn mbokk chrétien moo ko moom abal leen ko ñu di fa jàngee mees lu ko ëppee nag juróomi at boobu ba léegi ñu ngi koy dox ci autorité yi wande dara sotteegul. capitaux def ay njuuj njaaj ci wàllum suuf ak it ay plainte yu bëri yoo xamante ni dafa laale ak rapport bu OFNAC Moustapha Sall. Thierno Diagne ay fanaani ci Ndongo Sine di maison d'arrêt et de correction bu Mbour gannaaw ba ñu ko defalee mandat de dépôt ci tribunal bu grande instance de Mbour maire commune bu Sindia bile ci bëccëg gile la waa takk der yi gendarme yu Popenguine dem daal di koy fekk jël ko yóbbul ko procureur mi leen ko digal ba ko juge bu premier cabinet daal di dégloo daal di koy inculpé madame daal di koy wax ne ko ñu ngi koy toppee wàllu blanchiment de capitaux escroquerie foncière maanaam def ay luubalaki nju njaaj ci wàllu suuf loola ñu yokku ca plainte yu bare yi nga xamante ne ni fekk si na lu ni mel yokku ca li nga xamante ne mooy rapport bu OFNAC bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo ñu jottali yooyu lay xabaara Thierno Diagne mi lay nekk maire bu Sindia bari na lu ñuy tudd turam fii ci ay nju njaaj ci wàllu suuf ak ci wàllu koppar rapport bi nga xamante ne mooy indi coow li di rapport bu OFNAC ñu koy joxoñ ci lu toll ci 2 milliards suñu koppar lu soxaloon li ñuy duppee coopérative d'habitat bu nga xamante ne ay agence Sonatel ñoom ñoo ko moomoon na lu toll ci 2 junniy terrain ak 4 téeméer yu nga xamante ne ñu ne Thierno Diagne mile taq na ca lool ñi nga xamante ne nag ñooy waa OFNAC ñëwoon nañ fi nga xamante ne mooy commune bu Mbour déglu ñu bari ñi nga xamante ne dossier boobu soxal na leen OFNAC daal di tiré conclusion bi nga xamante ne mooy Thierno Diagne mile war nañ koo teg ay daan ci lu soxal détournement de deniers publics ak ay naxaate yu nga xamante ne ni toll na ci daanaka 54 millions lu topp ci suñu koppar coow li nga xamante ne moo gën a rëy ci Sénégal ñu koy wax coowal Ndingler coow lépp day commune am boobu lay moo jox suuf sa Babacar Ngom Thierno Diagne mii lay am leen ak yoon ba tàyyi ci lu mel nii jàppoon nañu ko sax laataa ñu koy bàyyi ci atum 2022. rapport yi nga xamante ni cour de contrôle yi fësal nañ ko yi ci war a dem ci yoon dinañ ko fa yóbbu te du am benn parparloo bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne moom mi di garde des Sceaux di xamle ni pour cas bu ne faaw ñu wut si ab juge d'instruction ci lu jëm ci wàllum lanceur d'alerte nag mu ngi xamle ni bind nañu benn texte ba noppi te dinañ ko jébbal njiitum réew mi leeral yi ak Babacar Samb. ay topp dina am ci képp ki nga xamante ni daal dinañ lay dut baaraam ci rëq-rëq yi nga xamante ni rapport yu corps de contrôle yi daal dinañ koy fësal di kàdduk jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon Ousmane Diagne jàpp waxtaan bi mu daal di seq suñuy naataango yu agence presse sénégalaise mu ciy xamle ni suite judiciaire dina daal di am waaye ci anam ya mu gën a muccee ayib
te du am benn xaj ak seen ak lenn luñ si daal di seet. garde des sceaux di xamle ni cour des comptes ak yeneeni organe de contrôle ci seeni conclusion daal di nañuy sàkku yooyu la topp te mënuñu def lu dul bàyyi parquet bi di procureur de la république mu amal ci ay càmbar ci rapport bu ne te xool itam ndax da si amal toppam déet. jëwriñ bi di Ousmane Diagne di xamle ni li gën a yenu maana moo di ñu daal di saisir lii di juge d'instruction ci cas bu ne te bàyyi ko sagoom bu fekkee dañoo bëgg a dëggal li ñuy woote fii ci Sénégal mu di reddition des comptes di xamal askan wi itam du mës a am benn règlement de compte waaye képp ki nga xamante ni laale nga ci mbir mi di nga jàkkaarloo yoon ndaxte njeexitalu bépp rapport mu fekkee ni ñi ko daal di xaatim dañoo daal di sàkku ay poursuite mënuñu def lu dul poursuite yooyu la ñu daal di koy amal jébbal ko itam ay magistrat yi nga xamante ni yu moom seen bopp lañu te xarañ ci seen ëppal liggéey ba lépp li nga xamante ni war na ñu daal di ko siy def bu laajee ay daan itam ñu daal di koy jël. beneen ponk bu am solo mu daal di koy fësal itam ci bile waxtaan moo di projet de loi bi ñeel lanceur d'alerte yi. jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon Ousmane Diagne di xamle ni gouvernement bu Sénégal jamono ji jéego yu am solo daal dina koy def ci xaatimuk boobule texte te dinañ ko daal di jébbal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. ci wàllum njàng mi ak njàngale mi nag dàq nañu examen yu certificat bu fin d'études élémentaires ak concours d'entrée en sixième yi examen yi nga xamante ni nag ñu ngi ko waroon a amal ci fukki fan ba jàpp fukki fan ak benn ci weeru juin gi puus nañ ko nag ba ci talaata ñaar fukki fan ak juróom ba jàpp alarba ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin ñi ko xamle moo di ministère bu éducation nationale. pèlerinage marial bu Popenguine téeméer ak fanweer ak juróom benneelu édition bi ñu amal ko ci altine gi ci cérémonie officielle bi nga xamante ni kii di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi di Jean-Baptiste Tine moo ko jiite église bi mu ngi sàkku ci gouvernement bi mu gën a bàyyi xel te joyanti lu jëm